mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ama ci mbégte contentement bu baax a baax Baye Balla Mboup tey lamb ñun ñëpp a xewle ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi tout le temps lay faral nañuy rafetal suñu diggante yi parce que ku xewle ñëpp ay ñëw tey sa teewaay tey ci bisu Balla Gaye 2 ay jërëjëf Abou Sefa maa ngi lay nuyu di nuyu presse bi yëpp dëgg la di nuyu Modou Anta sans frontière di nuyu Lamine Lutte TV Medoune Diouf ak presse bi yëpp toute la presse en ligne ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne liggéey bi rafet na dëgg la tey sunu teewaay fii li ko waral mooy le grand champion Balla Gaye numéro 2 di nit ku baax di nit ku rafet xol tey boo ñëwee ci bésam bi tey ku baax ku ne fekk nga ko fi li ko waral mooy relation humaine yi nga xamante ni am na ko ak waa réew mi dëgg la li ñu gën a neex tey ci bés bi mooy doom ji nga xamante ni jël na ko tuddee ko ki nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Alé dëgg la le fils de son père tey tur bi ñëpp ci bég ndax loolu mooy kóllëre Balla Gaye baax na tey li ñu gën a neex ci bés bi aussi dañoo ñëw tey ci tudd bi fekk fi rakkam bi fekk fi xaritam fekk fi Sa Thiès xam ni mbokk ndey koy jur dëgg la nit ñi nañu bàyyi yàq wax du ñaaw nañu bàyyi di yàq diggante yi dëgg la Balla doo ko dégg mu wax lu ñaaw déedéet Sa Thiès doo ko dégg mu wax lu ñaaw li ko waral ñoom ñoo bokk benn deret dëgg la te olof dafa ne accident ci biiri mbokk xel mu sell dëgg la moo koy constaté ñaar bu ñu bokkee benn deret bu ñu nangu mukk ku leen jaxase dëgg la ñaar bu ñu bokkee benn deret dañuy muñalante dëgg la ki mag jiitu ka ca topp ci te nit ku baax da ngay am kilifa dëgg la barki démb dégg nga Baye Ndiaye kàddu yi am solo li mu wax ko ci diggante mag magam ak Abdou Aziz dëgg la gis nga kii nit ku baax la xol bi dafa rafet man Pikine laa dëkk su ma xewlee bés su ma amee bés Balla Gaye daf may woo man ne ma ndax yaa ngi ci bis bi yaa ngi waajal ma ne ko maa ngi waajal mu yëkkati xéewalam jox ma te Pikine la dëkk Pikine laa dëkk Géejawaay la dëkk dëgg la te pourtant am naa ay ñoo xamante ni Pikine la ñu dëkk di ay mbër te mosuñu ma defal loolu dëgg la Baye Balla kon am naa ay relation humaine ak Balla Gaye numéro 2 dëgg la su ma xewlee lépp lu te nit ki ku ko yëg la bëgg nit ki ku ko yëg mu yëg la Balla nit ku baax la Sa Thiès nit ku baax la nit ñi nañu maanu ci diggante yi Balla nag tey ñu ngi lay xamal ni réew mépp kontaan nañu réew mépp tey kontaan nañu bi ñu tourné gis Sa Thiès ci sa tudd mu wan la ne yéen a bokk ndey ak baay kon débat boobu nañ ko close dem ci beneen débat Lamine mais combat 1 milliard bi ñuy wax nee na du wax parce que daa am combat bi Siteu dafa taxaw na ko leeral sa combat si daa taxaw Balla Gaye non leeralal loolu ndax combat beeg si non combat leeralal loolu combat bi taxaw na wala taxawul Lamine yaa ko wax xam nga fi kenn waxul loolu yaa ko wax dama ko dégg ci liiru jàng mais et puis combat 1 milliard bi Lamine loo jox maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw vraiment di nuyu Sénégalais yëpp ak soppay Balla Gaye numéro 2 yi ak am di jàmm yi képp ku fi teew maa ngi lay sant di leen gërëm yéen tamit maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi jaale Lat Diop bi nga xamante ne waa juróom dafa génn àdduna lu ko yàlla yërëm taxaaru ko àjjana doomu Géejawaay la doomu Sénégal la waaye maa ngi ñaan ñëpp jàmm jërë ngeen jëf. léegi lan moo bloqué sa combat ak Siteu. maa ngi ñaan ñëpp jàmm amaguma combat. lan moo ko bloqué. loo ko bloqué. non man xaw ma sax yooyu de yaa ma ko wax. man da ngay xaar. man gisuma lu may xaar. combat 1 milliard. combat 1 milliard bi nag loo ci wax. combat 1 milliard bi loo jox Balla. noonu la demee. kaay sànni sa grain de sel. combat 1 milliard bi. wuyu ma. presque ficelé. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm. Balla Gaye Siteu presque ficelé. ma ne. non dama ni lan moo bloqué combat bi laa bëgg a xam ne Lamine. léegi nga wax ñi moo ko. Lamine. Siteu dafa nekk ci combat. Siteu dafa nekk ci combat. bàyyi leen ko mu concentré wu ci combat. dégg nii waaw.
Siteu dafa nekk ci combat bàyyi la ko mu concentré ci làmb comprendre nga bu leen fi wax waxi làmb tey dañoo am tudd dañuy tudd waaw waaw d'accord lépp ci làmb la ndax yéen ñi làmb tax ngeen teew fi waaye tey dañuy tudd lay làmb ni ba pare làmb dañoo am naqar doomu Géejawaay muy Lat Diop waajuram bu góor dafa làqu ñoo ngi koy jaale Sénégal yëpp di ko jaale Géejawaay gépp di ko jaale axlu adduna bi yëpp ndax Lat Diop sunu nit la doomu Géejawaay la vraiment ñu ñaan yàlla fa mu nekk yàlla génn ko fi waaye tey jii sama xol dafa sedd ndax li tax sama xol sedd mooy Balla Gaye li mu def nee naa ko Balla Gaye juumoo Balla Gaye juumul ndax tey jii bis bii dafa may fàttali ba ma jëlee sama doom duppee ko moom sama xel dafa dem ci bis ba ma jëlee sama doom tuddee ko Modou Dieye Sène ku nekk sa nit nga am Balla Gaye Aziz taxaw na ko taxaw waajur taxaw ko taxaw kilifa taxaw ko taxaw mag Balla Gaye li mu def mébétoon na ko bu yàgg tey la ko yàlla tudd nag ñoo ngi koy félicité baax di ñaanal sunu doom ji di Abdou Aziz mu ndaw yàlla nañ tund ba koy ñaanal jabar yàlla nañ tund ba koy ñaanal jabar di ndokkali turandoom Abdou Aziz mu ndaw mooy magu Balla mu ndaw waaw Abdou Aziz bu ndaw mooy magu mooy rakku Balla Ballaay magam Balla bu ndaw Balla bu ndaw mooy mag ah sama doom waaw sama doom a mag non Lamine bàyyi sa wax yi ngay wax tey suñu xol dafa sedd ndax Balla Gaye li mu def juumul ndax ku ne sa nit nga am tey rongo ñoom dafa tuuru bañ tiflee nobbi ne Abdou Aziz Ndiaye lañ ko tuddee loolu da sama xol rongo dafa jooy rek ma jooy ndax danga xam ne ba mu ko mëbatee lii dafa yàgg ba pare may fàttaliku ba ma jëlee sama doom moom it duppee ko bañ tiflee ci ñoom it tuddee na ko Balla Gaye damaa jooy ndax dama ko mëbatoon sa yoon nekku ci di fàttaliku ba ma jëlee sama doom tifli gi tuddee naa ko Modou Dieye Sène sama rongo dafa tuuru ndax nit ku ne sa nit nga am na leen bàyyi affaire saytaane kon man kañ nga may tuddee doom incha allah bi su ko yàlla tuddee waaw waaye bi su ko yàlla ma ne tey yéen ñi doon saytaane di wax tey rus ngeen moo tax kër kon li noonu ñi da bëggoon li bëggoon noonu li noonu bëggoon daluñu ñun li noonu di bëggoon daluñu ndax li ngeen doon xaar tey soon fi gisoon saa kees di ngeen gën a am loolu wax tey rus ngeen ga presse bi ñëpp ñi nga xam ne ay saytaane la ay naafeq lañu naafeq yi saa kees mi ngi ci kër gi di dallu ma xamal leen benn affaire Sa Thiès mooy Balla Gaye mooy Sa Thiès Balla Gaye kilifaam la moom xam na loolu bàyyi leen jaxase kër gu ne am na bu ne weng fii jàmm doog moo fi am non kooku saytaane la naa fekk la defeyaan la moo jaxase gi waaye mënu ko tuuti na ci jaxase géej waay na fi teg tànkam su fi tegee tànkam dégg musibaam ma xam na ko may la nañ yàlla dafa jàmm yàlla mu seen cet ak làmmeñ tey jii sama xol dafa sedd guy ndax Balla Gaye lii mu def da koo mawitoon bu yàgg tuddee Aziz Ndiaye doom da koo mawitoon tey su ko defee tey suñu xol sedd gërëm nañ ñu fi tee te day tudd billaahi wallaahi lii tudd la ngéntewul day tudd rek tudd la moo Ndiaye directeur sama doomu ndey maa ngi koy nuyu baax di ko sant waaye Lamine tey suñu xol dafa sedd guyu ndax Balla Gaye li mu def ñun ñëpp la ko defal ndax tey jii Balla su tuddee doom Aziz wàcc na man la ko defal Sa Thiès la ko defal ñëpp la ko defal géej waay gépp la ko defal ñoom la dëgg rek guy géeg ñëpp suñu xol seet na ñoom Aliou Seye jërë ngeen jëf. keroog bi Balla jëlee oto bi boole ko ak këyit bi daa wàññi 1 million teg ci loxol rakkam muy Sa Thiès ni ko àndal ak buur boo demee ci bàyyi na nga ko bàyyee kàddu gi te déglu ko waaye balaa ñu joxoon ko sama bay ma yéeg ci oto bi ni Salif dawalal Salif na ma pour dawalal ma dawal ñu dem buun ñu ne dugalee génn keroog maa ko fekk ci garam place ma ne ko laaj Mamadou mu ne ma buur maa ngi maas boogaa noonu la ñuy wooye buuru ñëw nga ma ne ko waaw mu ne ma buuru bi nga tàbbee sama kër ba léegi dara ñaaw barke alxuraan sa bàyyi ma wax ma ne ko waaye dama laa soxla mu ne lu xewati ana Umar ma ne ko mu ci jàmm mu ne ma waxal ma ne ko kër ga la ñu jëm ma jël ko dugal ci biir oto bi xamul lu xew ba nu àgg këram ma ne ko sa doom sa xarit ki la dugal ci kër ki la wan rasulillahi alayhi salaatu wa salaam ki lay jox ay téeméeri junni ki nga xam ne lu mu am ci lam bàyyi na ko ak yow moo ma yónni ci yow tey mu ne ma lu mu wax ma yëkkati caabi teg ci loxoom yëkkati kayit teg ci loxoom wàññi 1 million teg ci loxoom Sa Thiès a ngi toog moom nga ma booyal keroog ni ko oto bii
Balla moo la ko jox nee na defagul dara ci yow ndax yaay baayam yaay ndeyam yaay sëñ keroog la sa baay sëñ daa di jooy fomp jooyaat fomp ni ma buuru ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñaari rangoñ génn dama lay wax rangoñ bu njëkk ma ne ko papa lu xew mu ne ma waxal Balla nee ko sama xol set waxal Balla nee ko ku ko xaar yàlla xat waxal Balla nee ko lu mu amagul ci lamb na ko séntu waaye du ñàkk dara ndax man miy bàyyi mu gërëm naa waaye buur beneen rangoon bi laa la bëgg a wax ma ne ko papa mooy ban mu ne ma boo demee nang ma waxal Omar ne ko du sama taaw waaye la ko tàmbalee sama taaw ba ci ki ma mujj am neel Omar dénk naa ko sama njaboot na ma teel sama njaboot na ma jàppal sama njaboot ci lu ma fekkee ak lu ma wut la sa baay bëggal ak la sa baay santan def nga ko ma toog ab biir sa baay moo buur kay ma wax la ma ni tekk di ko déglu mu ni ma Balla Gaye 2 Omar Sakho Ilimaan Sakho Waxinaan borom jàkka yi borom jumaa yi maa moom am wàlliw la maa moom am kànfoore la Balla bu bëriwul woon wàlliw lay doon ndax keroog bu muy judd daa àndaale wërsëgam waaye kaay ma wax la loo xamul te kenn du la ko wax. waaye Balla Alaaji Mamadou Sakho gor soosu ñuy jooy ba tey noppeegunu keroog la moo wax ni ma bi Balla gën a see jamono fekk na samay poos bis benn fekk na yàlla jox ma wërsëg kon Balla daal juddu àndaale wërsëgam waaye kaay ma wax loo xam ne diggante Abdou Aziz Aly Ndiaye nii mu tudde doom bi ak Balla Gaye 2 keroog la Mamadou Sakho wax loo xam ne ba tey jii ma ko fàtte sa baay bu baax ba ni ma keroog bi Balla gën a say jamono Alaaji Aly Ndiaye baayu Abdou Aziz ki taawloo ma sa dër baayu Babacar Ndiaye ak xarit mi nga xam ni ba nga dalee ànd ak ñoom fa tabarakallah ba tey dara ñaawugul keroog la ma sa bàyyi wax ni ma bi Balla gën a say jamono Alaaji Aly dama woo ni ma dégg naa ni Sadio am na doom gi nag àndaale nay trangaam waaye man Alaaji Aly dama bëgg nga may ma bis bi li ci war lépp ma def keroog la Alaaji Aly Ndiaye jël ceeb ba ñii nee nañu ton la waaye bàyyi nee na ma saako yu bëri bëri boo yeboon enveloppe bu mag teg ci sama loxo ni ma demal li war ci bis bi nga def ko keroog la ni tëf ñu ne ku ñu tudde doom bi ñu ne Omar Kane mi ñu jox madame Kane madame la maire Sam de notaire de Guédiawaye Mars Ba si doom nga xam ne Massa jëm ñi toog lu mu am da koo jëmal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim borom nit ñi mu jawoote ëpp ay donga waaye barki démb ci Tiwaawan damaa tàbbi ci biir néegam ba xam ni ki mu tudde doom bi da koo daggal appartement spécial ne ko sama frère sama doom sama xarit ki ma bàyyi boppam dama bëgg fa tabarakallahu foo taxaw ak foo mën a dem bu na séenee xel yëpp dem ci Abdou Aziz Ndiaye wala yàlla booleel gor su baax soosu wërsëg bi ko yàlla jox lekkul bàyyi Balla Gaye naanul bàyyi Balla Gaye bàyyi wula nga wéet bàyyi wula nga xiif bàyyi wula nga mër xam nga ni fa tabarakallahu mbër yi bari nañu ñoom ñëpp ay champion lañu waaye Sakho Ilimaan takkusaan bu ne jox nga ma ko yaa di suukar yaay champion. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.